Ceerno Ibnu Omar nee na ci ndigalu Ceerno bismooɓe nee na ñu ngi leen di dalal ay sinno ko kamɓe bismoto koye maɓɓe donte nag fii yéena fii dalal seen bopp ɗum ko Allah rokkiɓe on sembe hannde nee na loolu yàlla moo leen may kattan boobu tey e leydi he kala ɗo ɓe njehi e leydi ci biir réew mi fépp foo leen ci dem eɓe gasa bismade ɓe tawi ɗon ɓe di ngeen mën a dalal ñi ngeen fa fekk naka fekkonte ne yeenay seeni njaatigi kono e dow ɗum tawde ko enen ɓe tawi ɗo enen eɗen mbiyaɓe bisimilla nee na comme que nag ñun ngeen fi fekk ñu ngi leen di wax bismilla di leen dalal ni ñuy dalalee gan bu ñëw ceerno weltima e garal maɓɓe nee na Ceerno bég na kontaan na ci seen ñëw bi dental ngal fof weltima e garal maɓɓe mbooloo mi yépp tam bég nañ kontaan nañ ci seen ñëw bi nde wonno julɓe kala ɗen jiidiri ko ɓeydare wonande ɗumen naka fekkonte ne ay jullit saa yu ñu gisee rek seen gise bi yokkute la ñeel leen nde wonno so ɓe jiidiri tawata ko e yiɗodirde e weltodirde naka fekkonte ni suñu gisee ñoom jullit yi la fay feeñ ak la fay nekk moo di bëggante ak soppante ha arti noon e daaka e gueɗe mbaɗe ni rawatina nag melo wu mel ni daaka ak mbir yu mel nii ina heewi ko wayni e nder leydi he bëri na lu mel xew-xew yu mel nii ci biir réew mi nonno Sénégal Allah na moƴƴani ɗum naka fekkonte ne Sénégal yàlla moo ko baaxe waɗi heen moƴƴuɓe yàlla def ci ay góoru yàlla yu baax ɓe nduwi Allah jaabi ñooñ nitu yàlla yow ñaan nañ ci réew mi te la ñu ñaanoon yàlla nangu na ko e pofti barke o heddi nee na ñoom bés ndiki tey noppaliku nañ ñi ngi ci biir suuf waaye nag barke bi nga xam ne moom nañ doon jëfe ci réew mi barke boobu mi ngi des ci kaw réew mi Allah ina rokki en hannde wonɓe kadi e dow leydi ɓen ɓe nganndi ko e duwaade on barke ne kadi leydi ndi ina tini ɗum yàlla tam may nañu tam yeneen jaamu yàlla ñoo xam ne duggaguñu ci suuf ñi ngi ci kaw suuf di dund waaye ñooñu tam ñi ngi ñaan jóge wuñu di ñaan te ñaan woowu tam mi ngi nekk barke ñeel réew mi kala heen mo ñalawma muɗum ari e teddungal muɗum ko ne mbaɗɗon ɗo ni mbaɗoton toon nee na jaamu yàlla yooyu nag képp ku bësam ñëw teraanga bi ngeen def ak nii ngeen defee fii ci Medina Gounass noonu tam ngeen di def ci béréb yooyu yëpp moƴƴere Allah waɗi e leydi he nee na loolu mbaax la bu yàlla def ci réew mi sababu ne duwawuji moƴƴuɓe loolu nag ngir ñaan nitu yàlla yu baax yi nëbb ci suuf nekkoon ci réew mi ak ñi nga xam ne ñi ngi dund tey nekk ci kaw suuf bi di ñaan garal maɓɓe ɗo ko teddungal manngal nee na seen ñëw fii teraanga ju rëy la ko teraangal ko teddungal leydi ndi teraanga réew mi la e nder aduna he fof waaye teraanga réew mi la ci aduna bi yëpp mbe eɗen belti e yiide ɓe no feewi nee na loolu moo tax ñu ngi wax ne bég nañ ci gis leen bu baax a baax a baax teddungal Allah rokki ɓe ngal nee na teraanga bi nga xam ne moom la leen yàlla jox ngal kam ina yii ina annda teddungal ngal ina yiya ina annda teraanga bi gis nañu ko te xam nañu ko Allah noon so rokki teddungal yàlla nag su fekkente ne mayana teraanga o waddaten teddeedi dafay boole ci teraanga bi nag diisaay so rokki teddungal yàlla képp ku mu jox teraanga nu teraanga bi mënti mel o waddaten teddeedi daf ci boole diisaay teraanga bi du oyof dafay diis teddungal ngal kanko mo tedduɗo heen o tina ɗum heddiiɓe ɓe tina ɗum teddungal ngal kanko teddiniraaɗo ɗum o tina ɗum heddiiɓe ɓe tina ɗum nee na teraanga bi yàlla jox boroom moom mi ñi terale mu yëg teraanga bi waaye ñeneen tam yëg teraanga bi kono teddeendi ko woni toon ko ɗum ko kanko tan waaye diisaay bi nag su ñëwee moom mi ñu jox teraanga bi rek mooy yëg diisaay bi ñeneen ñi nga xam ne du ñoom du ñu yëg diisaay bi kono so tawi Allah newnaniimo waaye nag su fekkente ne yàlla yombalal na ko geɗe makko
fofof ay mbiram yépp teddeeni ndi diisaay bi wasa teddude e makko bañ a diis ci moom kala ko fonno e sattude e makko newo lépp lu waroon jafe ci moom mu gis yàlla yombalal ko ko eɗen ñaagui Allah waɗan ɓe mu noon ngi ñaan yàlla nag yàlla na leen yàlla defal noonu kono wasata dokkaɗo teddungal waaye nag du ñàkk koo xam ne jox nañ ko teraanga o jooɗo kanko tan e hoore makko mu toog moom kese ak boppam ɗon no omo andi teddedi fawandi e makko ndi naka fekkonte ne xam na diisaay bi ñu teg ci kawam an aɗa waɗi ko keɓɗo teddungal aɗa yii teddungal ngal yow keneen ki danga yaa ngi jàpp ne moom dafa am teraanga gis nga teraanga bi kono so teeli e hoore makko teddedi o tinata de waaye moom su weeteeg boppam moom mi ñu jox teraanga bi diisaay bi muy yëg ci yen wiñ ko yen ene wawi hadde mo ɗanade taw an aɗa ɗano nee na loolu mën na koo teree nelaw moom borom teraanga jooju waaye fekk keneen ki mi ngi tëdd di nelaw sababu nde teddeni ndi loolu mën na koo teree nelaw ngir diisaay bi nekk ci yen woowu eyyi ɗum waɗi eɗen ñaago Allah subhanahu wa loolu taala moo tax ñi ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala ko fonno wonde teddeni ko lépp loo xam ne waroon na nekk diisaay ci yen bi leen yàlla yen yo Allah jogitoro ɗum newuya yàlla na ko yàlla yoreel ko ci yombalam kala ko newi naka fekkonte ne lépp loo xam ne yomb na rek ko fonno tettude hen ko li ci waroon diis wasa tinede bu boobaa doonte diis na borom du ko yëg sababu nde newuya o ngir yombal bi nekk ci biir so Allah newnaniɓe noon su fekkente ne nag yàlla yombalal na leen eɗo Allah waɗiɓe hande ɗo ci fi leen yàlla teg tey so Allah newnaniɓe su fekkente ne yàlla yombalal na leen ko leydi ndi fof tinata ɗum yombal boobu réew mi yépp moo koy yëg ɗum waɗi kala mo Allah suuɓi ardini loolu moo tax képp koo xam ne yàlla tànn na ko jiital ko so tawi jogii haqqille su fekkente ne nit ki borom xel la aɗa faami aɗa andi dégg nga te xam nga on poɗɗa ko duwanade ɗum kooku da nga ko war a ñaanal sabu poccagol golle makko naka fekkonte ne liggéeyam bi jaar yoon jub xocc ko nafoore ma an loolu sa njëriñ la yow ɗum waɗi eɗen duwanoɓe loolu moo tax ñu ngi leen di ñaanal dongal ngal yo Allah hoytin ɗum e maɓɓe yen wi yàlla na ko yàlla oyofal ci seeni kaw kanko e président de la république yow nag ak président de la république e dendagal ɓe mballondirta ak mbooloom ñi ngeen di dimbalante ci liggéey bi anniyaji moƴƴi ɗi ɓe jogii yéene yu baax yi ngeen yore e gollande leydi ndi ci liggéeyal réew mi yo Allah wurtuɓe heen yàlla na leen ci yàlla xiirtal yo Allah rokkuɓe hawridinede wadde ɗum yàlla na leen yàlla may méngale leen ci def loolu so Allah newnani ɓe mbaɗi ɗum yataw kono ɓuri moƴƴirde su leen ko yàlla yombalalee tam ngeen def ko yàlla na yàlla def da ngeen ko defee ci anam bu mu gën a baaxee ak bu mu gën a rafetee tawa kala gonɗo e leydi he ina tina ɗum fekk képp ku nekk ci réew mi dina yëg loolu yo Allah waɗan on noon yàlla na leen yàlla defal noonu yo Allah waɗan en noon yàlla nañu yàlla defal noonu tam ñun ñëpp wa amma golle daaka ɗe wa amma nag liggéeyu daakaa bi daaka kam ko dewal Allah tan daakaa moom jaamu yàlla la goɗɗum ala heen leneen nekku fi lu dul jaamu yàlla goto fof ko ɗum tan addata ɗum ku nekk ku fi ñëw loolu rek moo la fi indi garɗo rewde Allah noon nee na ku ñëw nag ngir jaamu yàlla ene moƴƴi walleede baax na ñi dimbali ko e garal maɓɓe he ci bi ñuy jóge ci seeni béréb di ñëw on darima heen taxaw ngeen ci temm bu baax a baax e kotol heene waaye tam suñu bàyyeekoo fii di ñibbi seeni béréb ɓeydo ɗe darade heen na ngeen gën cee taxaw kala newnan ɗo juulɗo képp koo xam ne yombalal na jullit Allah newnan ma yàlla dalay yombalal arɓe rewde Allah ɓe ñi nga xam ne dañoo ñëw fekk dara indiwu leen lu dul ngir jaamu yàlla ɓe ngari e kisal e newuya ñëw nañ ci mucc ak ci yombal ɓe ngoni ɗo e newuya nekk nañ fi tam diir biñ fii nekk ci yombalu yàlla eɗen ñaagui yo Allah nawtuɓe e newuya ñu ngi ñaan yàlla tam suñuy ñibbi tam yàlla na leen yàlla yóbbu ba ñu yegg seen béréb fekk tam mu ànd ak yombalu yàlla tawde noon ko Allah ƴetti men halfini on comme que nag réew mi yëpp yàlla moo ko jël dénk leen ko
mbeɗa ñaago on ñi ngi sàkku ci yéen ɓe newnane kotol ngol ñoom pèlerin yi fi ñëw ngir jaamu yàlla ëllëg suñu jógee di ñibbi ñi yombalal leen yoon wi nu ñu ñibbee ci jàmm ñaagude nde ko ciftingol tan nee na sàkku bi nag ak ñaan gi fàttali rek la mbeɗa ko kadɗo haali hen ko daña hen baraji ndax nit ki su ko waxee am ci tiyaaba kono hay sinno men deƴƴino waaye doonte sax noppi woon nañ ko emin gandi haqqillaji mon ina hen xam nañ ne seen xel mi ngi si mais kono somin kaali min keɓat baraji waaye suñu waxee nag wax ji dinañ ci am tiyaaba ko ɗum addani men haalde loolu moo tax ñi wax ko eɗen ñaagui allah subhanahu wa ñi ngi ñaan taala yàlla nag subhanahu wa taala no ceerno wowi duworade ni ni ceerno tàmmoo di ñaan yo allah waɗe leydi he deejre mooy yàlla na yàlla def ci réew mi dal e kawral ak méngoo e ndenka ak kaaraange o waɗa ɗum e leyɗele mu def loolu tam ci mboolum réewi jullit yi yépp jaahi rasulillahi ci daraja yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallama e barke ceerno amadou ya radiallahu taala ak ci barke cheikhana ahmad atijani radiyallahu taala anhu e barkeji seereɓe meɗen ak ci barke yi suñuy sëriñ allahumma salli ala allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim